voilà moom mooy kàddu tontu ginnaaw waa Union européenne peut-être bu ñu génnee ñoom joxe li nga xam ne moom mooy seen version docteur Fatou Diouf ministre bi wàllum pêche en tout cas moom it joxe na li nga xam ni moom mooy version en tout cas ñaari version yi nga xam ne moom nga daal di déglu ban jàngat ka ci mën a daal di def. de toute façon man ministre bi li mu wax déglu naa ko début à la fin. lépp laa gëm. waaw lépp laa gëm. dëgg yàlla parce que daf ko argumenté xam nga wax mun nga ñëw wax ci forme bi doo ko argumenté. parce que Union européenne dañu ñëw di napp comme Sénégal dañu ñëw di napp Sénégal comme yeneen i pays yu am ay accord ak Sénégal. mu ni Sénégal dafa am ñuy napp ci sa géej ñoo xam ni anam gi ñuy nappe baaxul. légalul ñun duñu ko reconnaître ci suñu yoon parce que même réglementation bi nga xam ni moom la Union européenne dépendre ni mooy napp bu baax est-ce que loi boobu moo régir Chine. est-ce que moo téye Corée est-ce que moo téye Sénégal surtout ci côté loi benn donc moom la mu constaté wala mu juge ni dafa illicite dafa illégal est-ce que loolu moo illégal ci nappum Sénégal wala nappum Chine loolu benn question la beneen question la bii mooy ministre bi nee na carton zone bi ñu jox Sénégal. depuis 2016 la woon. 2016 lan moo tax 2016 ba 2024 ñu garder ko seen ay tiroir soo ko informé gouvernement bu bees bi ni ko seen réew dafa am carton zone depuis 2016 que façon bi ñuy nappi géeju Sénégal baaxul lu tax ñu 2016 ba 2024. ñu koy soog a annoncé muy ñaar ñetteel bi lan moo tax ñu bàyyi ba ci élection yi ba ci campagne bi nekk plein campagne ñu ñëw ni ñoom signé tuñu te ñu xam ne ci bisu élection yi bis boobu la contrat bi jeex ndax donc dañu leen a yónnee ni leen contrat bi day jeex telle date bala ngeen a procédé waat ci di nappaat bàyyi leen ba ñu xool étude bi ñuy def wala évaluation yi ñuy def pour xool ñi ñuy signé ñépp ay accord lan mooy avantage du Sénégal ci accord yooyu yow nga tëb rek ni ñun bàyyi duñ signé waatu d'accord mun na metti ci Sénégal fokk mu metti ci Sénégal nag parce que exportation yu jën wax naa la ko fii li muy dugal Sénégal daanaka mat na 270 milliards mais moom Union européenne aussi ñaata milliards da ci am ci bu ñu ko exporté commerçant yi nekk foofu di ko jënd di ko jaayaat consommateur yi foofu benn ban manque à gagner lay indi ci seen taxe douane foofu noonu parce que dañu ko exporté dañu ko importé France Sénégal dafa exporté France importé donc day fay douane ban vertement la indil Union européenne leen ñaar ñetteel bi nan la war a impacté ñoom seen quantité bi ñu soxla autosuffisance bi ñu soxla ci wàllu jën est-ce que du ko impacté ah kay mais ñoom dañuy fexe ba nëbb ñoom bépp souffrance bi ñu ci war a am pour wax ñu ni ñu dongay souffrir dama ci waxtaan ak sama xarit bu nekk ci wàllu pêche industrielle yor ay bateau ak ay usines mu leeral ma ci lu bëri ci Sénégal dina metti ci moom je suis parfaitement d'accord parce que lu doon dugg ci sa réew ci lu ëpp 200 milliards bu duggul mun naa am lu mu def mais est-ce que Europe dong mooy la seule destination bu Sénégal mën a jaay jënam ci réew boo xam ne am nga plus de 700 kilomètres de côte defe naa ni loolu say jën inondé sax nga koy transformé di ko jaay moo gën Xalifa Burkina Faso gii li ëpp ci jën yi ñuy consommé di jën bu ñu transformé di keccax bu ñuy lakk Sénégal gi lañ koy jële demal Joal ak li jege Joal dafa bëri ay jeunes burkinabé yu ay investisseurs ñu leen jox xaalis financé leen ñenn ci ñoom yu jël seeni yeneen nattangoo ak yeneen sénégalais di leen liggéeyloo di jënd ay jën di ko transformé di ko def ay keccax di ko yëpp ci ay oto di ko yóbbu Burkina Faso kon tey ñi mën a dugal seen loxo ci wàllu nappum njënum Sénégal ak marché yi Sénégal mën a occupé bari na loolu gis nga africain yi foog ñu def li leen Donald Trump wax Donald Trump nee na dootuñu may ku dëkk Nigéria pour visa pour mu ñëw États-Unis à moins que mu nekk gouvernement wala mu nekk benn but bu leer
mais may le visa pour immigration dootuma ko may ku dëkk Nigéria lu tax mu ni bi ma xayma réew moom li mu am ci ay intellectuel li mu am ci ay banque li mu am ci ay banquier li mu am ci ay ingénieur li mu am ci ay docteur li mu am ci ay nit yu diplômé ak seen population ni mu toll li ñu am ci ay opportunité am ko ci pétrole am ko ci gaz bu fekkee borom xam-xam yooyu mënuñu exploiter pétrole boobu ak gaz boobu développer ci Nigéria ba nit ñi jóge Europe di dem Nigéria man dootuma leen bàyyi ñëw fii di immigrer parce que bëgguñu seen bopp. leer. mais il a parfaitement raison Sénégal tey ñi fi nekk nañu dindi seen complexe gi ñu am ci kanam européen yi. ministre bi li mu wax mooy dëgg tubaab yi dañuy jouer ak ñun di dox ci suñu kaw maayan di ñu gëmloo loo xam ne du dëgg mel na ñun ñooy perdant bi parce que carton jaune bi carton rouge moo ci teg te mënoo fexe ba Union européenne duñu la jox carton rouge Khalifa ki la jox carton jaune 2016 denc ko ba nga am gouvernement bu bees mu soog koo génn ba noppi contrat bi jeexagul mu ni moom sax signé wul démissionné ne la wóor ni mënoo fexe ba du la jox carton rouge. nañ xaar rouge bi nga xam ne dina ñëw. léegi carton rouge boobu conséquence bi mooy. réew yu bëri yi nga xam ne déggal nañu OTAN mooy groupe boobu rek France ak Italie Espagne Allemagne Angleterre États-Unis waaw OTAN groupe boobu ñi leen déggal ñëpp dootuñu lekk jëlu Sénégal parce que nañ naan baaxul carton rouge nañuy jox Sénégal waaye du ñoom ñooy population adduna bi. du ñoom ñooy population africaine. du ñoom dong la ñuy jaay suñuy jën. suñu autorités yi c'est vrai que am na ñu leen man-manee woon ba ñu gis ni xëy na défaite la ba tax ñu envoyé woon ay mission foofu Europe pour ñu waxtaane mel ni ñun ay perdant lañ mais bu ñu dëggalee seen bopp dinañu xam ne du ñoom doonuñu ay perdant parce que ñoom ñoo am la ñu soxla ñoom ñoo am jën wi ñoo am géej donc nañ xool ni ñu ko valoriser Khalifa Sénégal yi di lekk jën wax naa la am na ay bateau coréen yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal bu ñu nappee li ëpp ci seen jën population bu Sénégal la ñu koy jaayaat. dañoo dem indi seeni ay doom ubbi leen ay boutique tuddee ko Séoul poisson Séoul poisson lañ ko tuddee am na Almadi am na ay places yu bëri Dakar yoo xam ne Séoul lañ ko tuddee di jaay ay jën yoo xam ne dañ koy defar conserver ko def ko ci ay barquettes def ci prix bi. di ko jaay ci façon bu silvissé mos naa ci interpellé benn opérateur économique bu nekk ci wàllu pêche. mun ko mais pourquoi pas yéen tam ngeen def comme Chine ci jën bu bees ak jën bu ñu transformé ba noppi pour nit ñi mën a am accès ci jën Khalifa 100 francs da la doon may ñeenti 4 mètres wala juróomi 4 mètres muy jën yaboy bu ngand boobu am lu ñuul ci côté bi ñu koy wax 4 mètres. mais tey benn 4 mètres ñaata lay jar non seulement amatuñu jën. mais jën ci boppam moo yombul ci consommateur pour mu gis ko Khalifa xale yépp dañ doon ceene def sport di lekk organise tey xale yépp a jeex parce que gisatuñ jën bu ñu organise dafa am ay yoo xam ni c'est purement 100% sénégalais Khalifa bu ñu demee Sénégal ba lakk am na ay xeetu njaayeen yoo xam ne ay booyu njaay yoo xamante ni bii bu ñu bëggee charmer seen gel wala ñu bëgg a doser dañu naan ñu ngi dem lekk jën fële nu mu tudd côté cour de cassation. wala Majorlan noonu. ñu ngi dem lekk lakk jën cour de cassation parce que dem nañu ba jënd lakk jën teg ko di ko lekk luxe la xam nga Khalifa loolu moo leen ñun dañu am problème Khalifa xoolal ñun bu ñu daan gont di lakk jën gàlle di def organise si ngoon bi mu doon neexee. yooyu dañu dem ba mu xewi Khalifa ñu bëgg ko xewil jën mujj nekk luxe Sénégal bu ñu dakkalee contrat yi jën dina yomb Sénégal ñu am ci accès dund bi yomb ci ñun xam nga Khalifa dañuy jaawale ñaar boo amee benn quantité 100 kilos nga ni boo ko exporté dina tax nga am 100 000 francs ci sa xaalis sa poche mais boo ko exporté wul itam ñaari junni yi nekkoon ci sa poche mën nga koo bañ a jaay fii ak 1 mois parce que li ngay soxla ba tax ngay génn ñaari junni yi lépp da nga koy am ñàkk nga 100 000 yi nga xam ne moo nekkoon xaalis bi ñu la doon fay muy kiy jënd jën bi
mais ñàkkoo 10 000 yi nekk sa poche te am nga jën bi c'est-à-dire loolu ñaar yooyu la ñuy jaawale Sénégal am na lii waaye dina ñàkk li ci xaalis d'accord nañ ko ñàkk mais nañu mën a garder ñu li ñu am loolu la ñuy wax pouvoir d'achat. li ñuy jaay ci si dëkk nga mën koo jënd parce que njëg ga dafay yomb moom la Ousmane Sonko wax ci bi mu dajee ak importateur ceeb yi muy leen képp ku ñëwati bëgg a séq ak ñun waxtaan wala marché wala nga bëgg a collaborer ak gouvernement bi li ma lay jëkk a laaj bu fekkee importateur ceeb nga mooy ana sa toolu ceeb. ba pare. boo ma wonul sa toolu ceeb ma ne la won ma sa ay facture ñaata tonni ceeb nga jënd ci baykatu ceeb bi Sénégal. mais xoolal politique bu civilisé noonu xoolal politique bu sete noonu Khalifa danga may wan sa toolu ceeb wala nga wax ma ñaata tonni ceeb nga jënd ci baykatu ceebu Sénégal. lépp jaar ci yoon rek. loolu kon ceeb du lamb. déedéet. baykat bi commerçant bi bu demul def bu investir ci àll bi itam dina dimbali ki investir ba ceebam du lamb te loolu mooy tax sénégalais yi gis nga sénégalais yi bu ñuy tànn ay ceebu parfumé ceeb bu ñu bayee Côte d'Ivoire ceeb bu ñu bayee Sénégal yépp parce que loolu la ñu leen imposer commerçant yi ñoo dem wuti seeni ceeb bind ci ceebu parfumé mel ni du ceeb bu ñuy bay yenn saa yi sax am ay détracteurs yu ci yokku ni filmer ay saaku ceeb naan xool leen ceeb bi chinois yi ñoo indi caoutchouc la nanga mais yépp dafay wane manque d'assurance ci ceeb bi ñuy lekk parce que xamuñu fu muy jógee. mais tey bu fekkontoon ni commerçant sénégalais bi moo jënd ceebu waalo bi comme ni muy importer ceeb bi ñëw teg ko ci marché bi billaahi sénégalais yi dañu koy jënd dañu koy lekk billaahi dañu koy jënd dañu koy lekk mais ñoom ñooy dem di wuti ceeb ak fu ñu ko mën di wuti yi ñëw diñu ko forcer bii mooy parfumé bii mooy caroline bii mooy lii bii mooy lii te ceeb boo ci gis waa réew mooma di bay ceeb bi ci seenu njàmbaarte ñoo fexe ba am ay semences certifiées fexe ba créer ay variétés ceeb yoo xam ne tey Sénégal eggoon na ci wàllu suuna ci wàllu dugub Khalifa am na ñoo xam ne bu ñu la toggalee ceebu suuna bii ñu togg ko comme ni ñuy toggee ceeb mais moo dàq ceeb ba léegi amaguñu alternative ci wàllu consommation lekk te loolu Khalifa daf ñu gën a tardeel Khalifa boo demee Màkka au moment où sénégalais yi ñu ngi ran ci restaurant wu naar yi ñu lay jox lekk yi nga xam ne en général lekku ay lekku américain la au moment où sénégalais ñu ngi ran ci restaurant wu naar yi di xëccoo kebab muy lu ñuy wax KFC ak yeneen xeetu lekki naar yoo xam ni gras bi dafay bëri lool laajal ñi dem Màkka nigériens yi seen jigéen ñi dañuy étaler ci mbedd mi di jaay seen lekk yooyu nga xam ne ñeex bi day liddeeku ñoom donc ngay gis ak waa Indonésie ñu am courage ñoom yóbbaale seen ay toggkat ñuy jaay lekk yu ñuy lekk xam nga ñooñu boo leen fekkee fi ñu dëkk du ñu am complexe benn yoon pour lekk-lekk gi dëkk foofu te amul problème sax bu fekkee def nañu métissage palaatu ceebu Sénégal am Nigéria palaatu Nigéria am Sénégal acake dem faneen chaka dem faneen mboroxe dem faneen mu tas quoi parce que yooyu mu dafa mujj nekk ay plat africain yoo xam ne fépp lañ koy togg ay chaka ay mboroxe et cetera ak ay acake mais bu mu ci doon am na origine am mais bu ñu fexe woon ba yooyu ñu koy weccuwante ci Afrique ci lekk lépp lu ñu bay Afrique dinañ ko mën a jëfandikoo fii ci Afrique amatul lu ñuy bay mu lamb mais bu ñu bayee muy lamb ba noppi suñu demande di gën a yéeg nga suul 20 tonnes soble parce que gisoo ko jënd important 20 tonnes soble c'est paradoxal nañu waxante dëgg loolu mooy politique bu am solo bi gouvernement bu bees bi nekk pour ñu war ko comprendre moo tax tubaab yi ministre bi li mu wax dafa leer nañu di début à la fin am na lu leen animé parce que waxuñu leen lu ñu signé waat ak yéen waxuñu leen dañuy dakkal contrat bi dañu leen may leen ñu évaluer parce que dafa am ñu yoroon nguur ngeen signé woon ak ñoom ay contrat ñooñu yoratuñu ko ñun ñoo ko yor. bala ñu signé waat dinañu xam yéen ni ngeen signé woon ak ñoom lan la woon. bu leeree ñu signé waat pour ñun dinañu xam lan la ñuy wax ak askan wi nga xam ne ñoo ñu fal te ñu war leen defal compte rendu
léegi loolu koy amul problème la moo tax tubaab yi nii duñu fa xaar évaluation parce que ku aj day bañ ku teen. xam nañ li xew. xam nañ la xew. ku aj day bañ ku teen. yu sew yooyu ñuy def noonu dafay gën a rek vraiment symboliser dagg gi ñu am yéene dagg bu mu jàmm président Diomaye wax na ko Macron bi Macron amee reconnaissance ci njuumte tubaab yi. ci massacrer les tirailleurs sénégalais président Diomaye lu mu ko wax heureusement bi mu assumé tooñeel gi ci am et tooñ am àq te mu jaatu kon ci ku nangu ni tooñ na mu jël ay responsabilités am def ki tooñ ni mu war a def. loolu mooy kàddu yu ful la. waaye ba doon cag-cag fii lay nekk naan ko ñu ngi leen di sant si ni ngeen ñuy taxawoo parce que même fekkee tooñ ngeen itam mosoo leen a génne seen loxo suñu développement luy loolu. da ngay seet loolu rek. non cag-cag non. cag-cag Diomaye ak am fulla. non Diomaye am fulla. non politique patriotisme bi ñuy véhiculer Sénégal xoolal jar na lu nekk jar na def face bépp détracteur pour loolu mën a sax Sénégal maa la wax loolu. voilà justement mais Hadj Mansour beneen point muy liggéeykat yi nga xam moom mooy ONAS en tout cas ak IPRES aussi ku ci nekk peut-être yaa ngi def li nga xamante ne moom mooy dëggaanu ñaxtu ñenn ñi peut-être jàpp ni seen ay prime annuelle ba léegi fayaguñ leen ñenn ñi jàpp ni aussi seen ay conditions yi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee en tout cas war nañ ko mën a daal di xoolaat bu baax a baax. ba IPRES est-ce que am na njiit lu bees sax. moom est-ce que bale gi IPRES est-ce que bale gi yóbbaale nañ ko fa nekkoon. dafa mel ni déggaguma ñu wax waxu IPRES. daa mel ni IPRES ak caisse de sécurité yóbbaale wu ñu fa nekkoon ba léegi de damaa foog am na yu des yu Diomaye da leen a fàttewuñu leen. parce que man dégguma benn yoon ñu dugg IPRES mais par contre waxuma la changer directeur IPRES mais même PCA bu IPRES Racine Sy dañ ko war a changer. ba léegi moo ko nekk. Racine Sy dañ ko war a teggee boppu PCA IPRES. Khalifa boo waxtaanee ak liggéeykatu IPRES bu ñu la tegalee njuuj njaaj yi am ci biir IPRES surtout seen système informatique boobu ñu naan dañu bëgg ndayale wala seexale ñaari institution yi muy IPRES ak caisse de sécurité sociale foofu non seulement dañu war a teggi ñi koy jiite mais dañu fa war a def audit. Khalifa foo xam ne fa la ñuy dajale xaalisu bépp fonctionnaire ni ko boo retraité sas tuuti si ngay am fii lay jógee chaque mois ñu dagg la di la ko fa dencal. dañu war a saytu xaalis te liggéeykatu IPRES yi ñi ñimee yëkkati seen kàddu ak ñi ko ñimewul ñépp seeni jafe-jafe bari na lool seeni jafe-jafe bari na lool donc jàpp naa ni premier ministre ak président daañu ko dégg daañu ci jël seeni ay matuwaay parce que yooyu dañu am solo muy ay IPRES muy ay caisse de sécurité sociale dañu am solo ci dundinu askan wi dañu am solo donc nañu xool ci gestion bi xool ña fa nekk noonu Khalifa. yàgg fa lool ñu auditer seen gestion ba noppi jëlee leen fa parce que liggéeykat yi dañuy souffrir pour ñu indi ci solution le plus rapidement possible. dinaa ci dellu soit def ci yeneen gëstu. ci IPRES. parce que mos naa ci nekkee demee mos naa ci def benn dossier bu yaatu ci ay détournement ak ay njuuj njaaj ci seen système informatique boobu yoo daf ci leerul. mais dinaa ko xoolaat ma dellu